jaa ngeen jëf Cheikh Mourtala moom sëñ Khalil ànd ak Serigne Salihu rakkam moom Serigne Khalil bale si sëñ bi nee na ngeen toog ci kaw moom de dañoo bëgg a def yoonu murid rek moom ku gis sa kilifa ku nekk wax dëgg yàlla noonu rek jërë ngeen jëfati tubaarkàlla jaa ngeen jëfati Mbàkke yàlla na leen ak bokk fay ci taxawaay bi ngeen taxaw. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi fi teew yëpp. sëriñ bi nee na day tàmbali waxtaan wi rek ci bokk yi jullit yi fi teew yëpp. am na ñu tàmbali woon avant ñu laata ñuy julli ji. ak yéen tàmbali woon avant ñuy julli si. ñuy julli ji àjjuma. waxtu wi daa xatoon. waaye booba waxtu wi dafa xat lool. fekk ñu jàng kaamil ba noppi. te fekk ñuy jàng kaamil ba noppi. nga xam ne mooy li ëpp doole ci bis bi. mooy li ëpp doole ci bis bi. nga xam ne bu ñuy fàttaliku sëriñ Abdul Xaadir. nee na bu ñuy fàttaliku sëriñ Abdul Xaadir. yàlla na lool. yàlla na lool. jaadu na. jaadu na. bala ñoo def dara. bala noo def dara. ñu tàmbalee ko ci alxuraan. ñu tàmbalee ko ci alxuraan. am na ab jaam buy agsi nag. nee na am na kat. ab jaam kenn ci jaamam yi kuy agsi. jaajëf Kébé. am naa ceeb bu soxna Musli moom Cheikh Mouhamadul Fadal. am na ab ceeb bu nag. sëriñ bi nga koy tooñ nee na daa mel ni fi mu ne fi mu tollee kër yaa yàkkale baabu fi la agsee. ceebu xaalis ñaara ko indi ceebu xaalis la. nee na daal ñaara ko indi ceeb ak xaalis. nee na nag jaam bi nee na yëpp baax na. tubaarkàlla. waaye booba dañ ma wutal rasuwal mu wàññi bopp. nee na nag boobaak léegi am na lu ci sasoo loo xam ni xaw ma sëñ bi da nga ko nangoom déet. jàll ci biir. waaw. agal fee ci biir jërëjëf. ak bokk rek mooy yëf yi. bu ñuy fàttaliku Cheikh Abdul Xaadir. nee na bu ñuy fàttaliku Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke. dañ ko tàmbalee ci alxuraan. dañ koy tàmbalee ci alxuraan. moo tax bi mag weeru Tabaski teroo rek. nee na bi weeru Tabaski teroo. ci lañ tàmbali woon kaamil yi. ci lañ tàmbali woon kaamil yi. ci njiital sëriñ Cheikh Ndiaye. nee na ci njiital sëriñ Cheikh Ndiaye. nga xam ne moo jiite daara ji nekk fii ci kër gi. nee na ki nga xam ni moo jiite daara ji nga xam ni moo nekk ci kër gi. ak daara yi ñu ciy jàppale yëpp. ak daara yi ko ciy jàppale yëpp nag. waaw Mbaye bisimilah. waaw sëriñ Ibrahima Mbaye. Mbaye. Murid Sadikh grand conférencier. Mbaye ba jàmm nga. barakallahu fiye Mbaye. jaa ngeen jëf. na ngeen def coono. su ko defee. nee na su ko defee. ñoo ngi leen di sant bu baax. noo ngi leen di sant bu baax. di leen santal soxna si. nee na di leen santal ci turu soxna si. ci alxuraan yi nga xam ne jàng nañ ko fi. ci alxuraan ji nga xam ni jàng nañ ko fi. xasida yi. ak xasida yi. ginnaaw loolu nag. nee na ginnaaw loolu. ginnaaw bi soxna si tàmbalee màggal fii. nee na ginnaaw loolu bi soxna si tàmbalee màggal fii. ci Ndindi. ci Ndindi. ci ndigalul borom kër gi. nee na ci ndigalul Serigne Khalil mi nga xam ni mooy borom kër gii. moom itam ñu di ko fàttaliku waale ci bis bi. nee na moom itam ñu di ko fàttaliku waale ci bis bii. feeg bis baa ngi am rek. nee na feeg bis baa ngi am. ñu fàttalikoo sëñ Abdul Xaadir. nee na bu nu fàttalikoo Serigne Abdul Xaadir. fii ci kër gi. fii ci kër gi. ñoom ñaar lañ koy boole. nee na ñoom ñaar lañ koy boole. Serigne Ibrahima Khalil Mbakkeem Serigne Falilou. nee na yàlla na suñu borom dolli leen ay leer. nee na naga ni si daaw la fi dëkkaale ji woon ak boromam. nee na noo ngi koy fasaale nag ci bis bi bu baax a baax. nee na di sàkk ku fi teew nga ñaanalaale ko bu baax a baax a baax a baax suñu borom dolli ay ngëneel ak leeram. bi ñu tàmbalee bis bi ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal. nee na bi ñu tàmbalee bis bi ñi nga xam ne ñoom lañu ko àndal. muy daayira yi. muy daayira yi ak soppe yi. tàmbalee ko fii ci Ndindi. nee na tàmbalee ko fii ci Ndindi. mu nawul bunyaan bi nga xam ne moo nekk Ndindi.
Munawwiru Bunyaana bi nga xam ni moo nekk Ndindi. te soxna Anta Ndiaye jiite ko. ak Munawwiru Bunyaana bi nga xam ni moo nekk quartier Tawfeex bii. te soxna Adama Diouf jiite ko. loolu nag moo ëmbaale ñu nekk usine glace ci njiital soxna Khady Faye. nee na moo ëmbaale ñu nekk usine glace ci njiital soxna Khady Faye. ci kër Serigne Fallou Badiane. ak kër Serigne Fallou Badiane mii. sant Serigne Fallou Badiane bu baax. nee na nag di dollee santati Serigne Fallou Badiane mii bu baax. ndax li nu boole bari na. ndax ñim nu boole bari na. li nu boole bari na lool. ba ca njëkk mooy. Serigne Fallou lañ ko tuddee. nee na Serigne Fallilou lañu ko tuddee. ñaareel ba. sama magam la. ndax moog sëñ Abdoul Ahad. sama mag moom sëñ Modou Moussa Dieng. sëñ Abdoul Ahad moom Serigne Modou Moustapha Fallilou. ñoom ñaar ñoo bokk benn ndey. ñoom ñaar ñoo bokk wenn waajur wu jigéen. te sëñ Abdoul Ahad sama mag kon nag. kon sëñ Abdoul Ahad moom sëñ Modou Moussa Dieng. magam la. kon moom mii magam la. beneen bi ci topp itam. nee na beneen bi ci topp mooy. ku ne xam na ni sëñ Maxtaar Mbay Keere. ku ne xam na ni sëriñ Maxtaar Mbay Keere. ba muy sàkk keere gee mu nekk. nee na ba muy sàkk keere gee mu nekk. sama turandoo. turandoom sëriñ Baara moom Xaadimal Mustafa. moo ko won. kon nag li nu boole bari na lool. nee na noo ngi koy dollee sant bu baax. moo nekk nii ak waa këram gépp. noo ngi leen di delloo ak cantati bu baax. nee na bi màggal gi jub see. nee na doon nañ fa waajale màggal gi. te at mu jot ñu taxawe ko nu kawe suñ njort. kon nag noo ngi leen di santati bu baax a baax. waxoon naa ci yor-yor. nee na waxoon na ci yor-yor. ci Munawwiru Bunyaana bi nga xam ne moo nekk Saam. te sëriñ Ibrahima Ndiaye. te sëriñ Ibrahima Ndiaye. nga xam ne mooy sama jëwriñ ci lépp. nga xam ne mooy jëwriñam ci lépp. féete fa ak mbokki dëkkandoo yam fa nekkal lépp. nee na féete fa ak mbokki dëkkandoo yam fa féeteel fépp. ñoom itam ñu ngi fi ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax. nee na ñoom itam ñu ngi fi ñoo ngi leen di bàyyi xel bu baax. fële ca yoonu Daaru Muxti. nee na fee ca yoonu Daaru Muxti. te Munawwiru Bunyaana ba féete foofu. te Munawwiru Bunyaana ba féete foofu. te soxna Daba Diouf jiite ko moom itam. te soxna Daba Diouf itam jiite ko. waa këram ñu ngi fi. nee na waa këram gépp nag ñu ngi fi. nee na sëñ Mbàkke Njaay ñëw na ak ñim àndaloon ñëpp fii. kon nag bu ma tënkee yooyu rek. nee na bu tënkee yooyu. nee na day wane ni yéen ñëpp nag gis na leen. nee na Tawfeex itam te soxna Adama Diouf jiite ko. nga xam ni moo jiite daayira yëpp. noo ngi leen dollee santati yéen ñëpp. fële ca Daarul Xadim itam. nee na fële ca Daarul Xadim. te soxna Ami Ndiaye jiite ko. te soxna Ami Ndiaye jiite ko. andi woon na gone yi ci yor-yor. nee na andi woon na gone yi ci yor-yor. ñu jëf ci seen yéene ju am solo. nee na ñu jëf fi nag seen yéene ju am solo. kon nag. nañ xam ne ñoom ñooy jàppale soxna si ci bis bi. kon nag na ngeen xam ni. yéen ñi ñëpp yéenay jàppale soxna si ci bis bi. nee na mi ngi leen di dollee santati bu baax. waxoon naa leen ca fan yee ca gannaaw. nee na waxoon na leen ca fan yee ca ginnaaw. ni leen yéenay waa kër gi. bu yëf yi jegee. yéen la jagal. yéen la jagal. bu melee neneen tam. nee na bu melee neneen. te yàlla bu mu ko mel. te yàlla bu mu ko mel. nun rek la. te nun rek la ci ñun la. yéen kenn ku ne xam na ko bu baax. kon nag lenn lu ne ñun ñëpp xam nañu ko bu baax. sant nañ leen bu baax. nee na santati nañ leen bu baax. nee na mi ngi ñaanati ci barke borom màggal gi. yàlla fay leen seen yéene. ñu yàgg koo taxawee. yàgg koo ànd at mu ne. ci ndigalul soxna si. ak sëñ Axmad mi nga xam ne mooy kilifaam ak sëriñ Jiili. ak mbooleem njabootu soxna gi yëpp. jërë ngeen jëfati. nee na bu fekkee ni sëñ Fallou Badiane mii am na ay kàddu yu mu bëgg a jotal ñu jox ko rek mu jotal incha allah bisimilah sëñ Fallou.
nee na mbooleem li nga xam ni sëriñ bi wax na ko fi ak mbaaxam rekk la waaye nun ñii ay dongaam la ñuy doon ba faaw te dara du ko dindi kon nag ñoo ngi ñaan ci màggaayu sunu borom nee na mu yàggal la fi lool yàgg sa kilifa yeeg soxna si te wéral ko lool te musal nu ci am ndok ba lim bëgg a liggéeyal sunu borom sunu borom may ko kàttan ba mu defe ko nu kawe njortam nee na sant nañu bu wér seen xol yi sedd na seen yaakaar dolliku na sëriñ bi nag da doon tàmbali waxtaan wi noonu rek bëgg nañ balaa kenn dem itam sunu xéewloo ba noppi ndax bisub sëñ Abdou Khadir day bisub cant ak ngërëm ndax bis boobee nga xam ni sëriñ bi wax na ni maam Thierno kat gan googu feeñ boo koy wutali aw tur koo dajeel mu jéggal la koo dajeel rek sun borom jéggal ko nee na dem gi ak dikk gi te loolu nag léegi rek dégg naa sëñ Fallum sëñ Abdou Khadir di ko waxaat ak sëñ Seex ndax dama dégg mu wax ni bis boobee aar bu bis bii dikkatee rek day gën a yees kon nag Mbàkke ñun ñëpp nan maase fas rek saafara lépp rek lépp lu ñuy ragal daal na saafarawu ma ne daan nañ fas nee na daanan fas daan nañ am yaakaar nee na daanan am yaakaar waaye tey nag la yaakaar gën a dolli waaye tey jii nag tey la yaakaar gën a dolli ko de ndax ñetti fan itam xarit yi ndax ñetti fan itam xarit moom mooy tey jii bisub ajjuma la itam nee na bisub ajjuma la itam te noonu la demee woon ca cosaan la nee na te noonu la demee woon ca cosaan la yàgg naa wax fii itam la nee na yàgg naa wax ne fii tey ku ko fi màggale nee na koo ko fi màggale da nga am ñett ña nga xam ne ñoo seqoon bis bi ñett ña nga xam ne ñoo seqoon bis ba ak ndigal la muy xaadimal Moustapha ak Cheikh Ibra Faty maam Thierno Birahim Daamal Daaru ak Serigne Abdou Khadir mi nga xam ni moo waral yëf ya ndax ki joxe woon ndigal li ndax ki joxe woon ndigal li wax ne ko nee na wax na ni waxoon maam Thierno ne ko nee na waxoon na ni maam Thierno ni ko jox naa la ndigal nga dem tuddi ji ko nee na jox naa la ndigal nga tuddi ko dem ak dellu si gi dem ak dellu si gi koo fi seen mu taxe nee na koo fi seen mu taxe bisub tay la woon nee na bisub tay la woon di ñetti fan itam xarit di ñetti fan itam xarit doonoon bisub ajjuma itam nee na doonoon bisub ajjuma kooku mooy moo jur waajur soxna si nee na kookii di maam Thierno moo jur waajuru soxna si Cheikh Ibra Faty mi nga xam ne moo doon tudd ci Cheikh Ibra Faty mi nga xam ne moom la sëñ Touba joxoon ndigal li moo meññ sëñ Abdul Xudoos mu meññ waajuru soxna maam Faty mii moo jur sëñ Xudoos mu jur soxna Bintu moo jur sëñ Abdul Xudoos mu jur soxna Bintu dib taawam mu meññ soxna maam Faty mii ci biir moom sëñ Abdul Khadir Mbacke mu meññ Serigne Baara mii toog di ko wax. ka taxoon ñu joxe loola nag. nee na ka taxoon nag ñu joxe loolee. mooy Serigne Abdul Khadir. mooy waajuru soxna maam Faty mii toog ci bis bi mu meññ sëñ Baara mii toog. kon nag ñett ñëpp daje nañ fi. nee na kon nag ñett ñëpp kat daje nañ fi. defal li ñuy sàkku lépp. nee na yàlla na nu suñ borom defal li ñuy sàkku lépp. kon ñu tàllal. kon nag ñu tàllal. ñu dellu ca dal ya. bu ko defee ñu dellu ca dal ya. dañu xewlu ba noppi. nee na balaa kenn dem nu xewlu ba noppi. jànkati xasaay di nekk fi ba takkusaan. nee na jànkati xasaay yi dina nekk fi ba takkusaan. ñu génn def waxtaan wi nag sëriñ bi yeewee balaa gën a guddi ndax asamaan si ni mu mel. jërëjëf tey sa asamaan si naqariwut mbay. nee na asamaan si naqariwut mbay. na daal di neex lool nawet bu bari tabarkeel te bu mu sonal kenn ñun ñii fi teew bu nu faatu nëgëni bu nu fuuti
nan tedd tey terle lu baax lu ñëw lu ne nu man ca dara barkeb sëñ Tuubaa barkeb sëñ Abdul Xaadir amiin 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 borom bis bi daana wax ne borom bis bi daana wax ni ku yor fetal nee na ku yor fital yori bal mën a tiire doo daan lu yàgg nee na doo daan lu yàgg ah sëñ bi tiir na barke sëñ Fallu faju aaj